waaw maa ngi tudd El Hadj Latsuk Faye waaye mbokk taalibe yi ci Baye Bili lañ ma gën a xamee maanaam surnom la bu dem ba siiw ñun nangu ko di ko wuyoo Baye Bili bokk Axlu Badar waaye kuréelu Mbuur falaa bàyyeekoo ñëw fii ngir teew ci cant yi bokk ak mbokk taalibe yi. c'est que Baye Bili ñooy gis bés bi mu ngi yaatu dañoo bëgg a xam lu waral bés bi tey. waaw bés bi cant kuréel la boo xamante ni daanaka université la juddoo waaye daara ji samp na Géejawaay ñu bokk ak ay mbokk taalibe samp na Wakaam cité avion doog a ñëw Fass Delorme li ëpp ci Baye Fall yi fa lañ nekk ñii ñu ngi université waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo ko ŋànkoon ay ndongo lañ yoo xam ne jóge ci gox yeeg goxaat yi doonoon ay taalibe borom daaru am bac daje université samp fa kuréel bi def ko ci ndimbalu Baye jëwriñ Sidiya Diaw Babul Badar ak ndigalu sang Cheikh Moussa Diagne sunu borom ñu samp kuréel bi di ci def ay yëngu ba tey jii mu doon ay cant yoo xam ne fu nekk mën nañ ko faa samp biir Dakar loolu moom moo waral bés bi ñu koy màggal. ak sa sang bi temps yii yëpp ñoo ngi gis ci réseaux sociaux yi ci YouTube bi TikTok bi gars yi di dingat yàlla rawatina sang bi sang Moussa Diagne di ko wax ni di julli di wóor di génne asaka loolu lan la ma ci mën a leeral ci côté. waaw xam nga tey jaamu yàlla dafa nekk loo xamante ne nii saa su ne mën nañ wax ne siècle bu ne yàlla dina wàcce koo xam ne ndimbal lay doon ci jaam ñi day beesal si islam buñ la ko bëggee faram-fàcceel dogme la dogme mooy maanaam lu dul soppeeku waaye fu mu toll day méngoog jamono bi mu méngoog jamonoy aadama ba ci yonent yi fi jaar yëpp doxal nañ ko ni mu waree waaye tey li nga xamante ne nii moom mooy charia ci ni ko nit ñi di defee dafa dem ba nit ñi def ko jaamu yàlla te charia li ko tax a jóg li ci ëpp mooy yar doomu aadama ci imaan ak ixsaan waaye islam secret la bu nekk ci laa ilaha illallah te islam la ñu yàlla di laaj yomal xiyaam islam boobu nag moo tax a jóg sang Cheikh Moussa Diagne mu nampal ñu ci ñu koy doxee di ko waxee di ko dundee comme foo ñu fekk nag ci yàlla la ñuy wax njàmme daaru miñ bëgg a réeral moo indi turu yàlla ndax yàlla baat bi mu ngi njëkk a jógee xelkom ci liñ ñu fi nettali ñu naan ñiy wax yàlla waa kër Cheikh Moussa Cissé yi yàlla yi waaye njàmme daaru mooy sunu sang Cheikh Moussa Diagne njàmme borom daaru islam nag lañ tàllal àdduna bi mu uteeg charia dafa dabe yaaram bi te àggut lu tax ñu ne charia dafa dabe te àggut yonent bi woote na fukki at ak ñett ci laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu dogme boobu noonu changé wul islam laa ilaha illallah mooy kalimatu sahadatul islam laa ilaha illallah boobu dafa am secret bi ci nekk yaa ngi dégg moo tax Serigne Touba indi na ko Alaaji Malick indi na ko Cheikh Ahmed Tidiane Chérif indi na ko Cheikh Abdou Khadir Jeylaani indi na ko laa ilaha illallah boobu ni mu nekkee kalimatu sahadatul islam la nekkee kalimatu sahadatu bépp yoon boo xam ne mu ngi jëm ci yàlla waaye dafa am lu mu làmboo ñu naan ko secret boobu lañ lay xamal nga mucc ci mbugal yomal xiyam moom mooy ñoŋal sa dund tamit secret boobu noonu lañ tàllal képp koo xamante ne ni may nga ñu nopp dégloo ñu xel moom lañ la tàllal islam boobu nag tey moo ñu fi dajalewaat tey ngir ñu waxtaane ko layee ko biir jaam ñi xam naka la ñuy def ngir topp seen borom ba pare teg ko ci li nga xamante ne ni mooy xam-xam bi nga xam ne yàlla dafa ne taxrifooni xabla an tax bu dooni fay lam yaxrifooni kay fa tax bu dooni xam lu ma njëkk soog may jaamu ndax boo ma xamul mënoo ko xam-xam boobu nag moom lañ tàllal jaam ñi ngir dimbale leen seen digganteeg seen borom. monsieur Guèye su ma déggee sa kàddu da nga mel ni da nga bëgg a leeral islam ak charia donc est-ce que mën nga ma gën a insister foofu noonu lan mooy différence entre islam ak charia. waa islam moom la yàlla sant jaam bi fa man yabtaqi xayra islaamu diini falam yuqbal min fa huwa min axirati min al xaasiriina képp ku ma indilul yiw bii di islam di nga perte bokk ca way perte ya waaye charia nag dafa nekk loo xam ne dafa dem ba dabe ci yoon bi mooy maanaam julli yonent bi dafa riñaan jëli ko yaa ngi dégg bi mu ñëwee mu ne julli leen comme ni ngeen ma gis ma koy defee yaa ngi dégg tey jii ñu ne
xawaayidul islam mooy ponk islam ñu ne xam suñ juróom la ah iqaami salaat itaayi zakat sawmu ramadan xajil beyti waaye dañoo fàtte li nga xam ne moom lañ fàtte mooy shahada mooy baat bi nga xam ne moom mooy seede islam lan lañ wax ci seede booy seede da ngay xam munoo seede loo xamut ba ci tribunalu saayir bi sax boo demee seede loo xamut ñu jàpp la pour parjure léegi parjure boobu la nit ñi di def seen diggante ak seen borom parce que boo ne ashadu an laa ilaha illallah rek tënk nga sa bopp maa ngi seede ne dara nekk fi lu dul yàlla axlu charia di ko traduire maanaam di ko firee amul benn buur bu ñu war a jaamu ga jur njuriñ bi dul yàlla te laa ilaha illallah amul baatu mulk amul baatu tax bu dooni laa ilaha illallah laa dafa dàq ilaa mu saxal allahu yàlla kon tey laa ilaha illallah boobu ngay tënku am jaamu yàlla bu wér yàlla ne la boo ma bëggee xam wabtaqoo ilayhi alwasila léegi da ngay wuti ku la jot li ci man wa jaay doxoo ci ngay mën a jaayante fii sabilillah ci toolu yàlla bi laa la ko mu jural la tuflixoon texe tey julli ina salaata tanxaa anil fashaa wal munkar lañ la wax julli da lay fegal lu ñaaw ak luñ sib mais dañ la ne wali zikrullahu akbar waaye tudd yàllaa ko gën buñ la nee yaaram yow baax nga waaye sa naataango bee moo la gën kon yow war ngaa defaru ji yaa ngi gis ñu ne koor kutiba siyaamun kama kutiba alal lazina min qablikum laalakum tattaqoon maa farataal ci yéen koor comme na ma ko farataal leen ca ña leen jiitu ngir mu jural leen ragal yàlla koor la wax shawmu ramadan bokkul ak xamar yi mooy weer shawru ramadan ci nit la ne nit kooku mooy def ci yow lii lakk say bàkkaar yow da faxlam annahu laa ilaha illallah wastaghfiru li zanbika lañ fi gis kon shahru ramadan buñ koy wër nañ ko wër ci secret laa ilaha illallah ndax tey lii lakk bàkkaar mooy xam laa ilaha illallah mun na la wax bu doo si ngay mën a jaamu loxoo te kenn laa tushriku bi shay'an kon bàkkaaru bokkaale bi nga xam ne yàlla du ko baale laa ilaha illallah moo la ciy musal kon tey laa ilaha illallah mooy tax ñu balla say bàkkaar ba ci bàkkaaru bokkaale moo la ciy musal kon kay mooy fondement jaamu yàlla comme ni ko Sëriñ Tuubaa xëy ci Masaalikul Jinaan te mooy yemuwaay ba loolu moom moo tax ñun ñu ñëw di ci wax te fépp fu ñu ko jataay yi may tamit dinañ ko fa tàllal laa ilaha illallah ak secret ba mooy islam te mooy jaamu yàlla te islam la ñu yàlla laaj yombal xiyam même xol bu set bi nga xam ne yàlla dafa ne ilaa ma atalah bu xal bin salim mu ne keroog yombal xiyam lu dul xol bu set duñu ko laaj. xol bu set lan moo koy joxe. yonent bi de moo ne tan maay xulóob bi zikri la alaa bi zikri la laa tan maay xulóob saxoo tudd yàlla mooy setal xol lu dul tudd yàlla mënta setal xol. mais ndax tudd bi kese rek mooy déedéet parce que dañ la ne zikru fikru tawxiid da nga koy tudd fas ko nangu ko te dund ko moo tax Sëriñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan ama dawaamu zikru fa xuwa akbaru min kulli makaanal muridu yukshiru mais daf la ne baxran géej la fa man yurit képp ku ca nam kas fa lesi dañ la koy ubbil waaye yu talixu duñaa talaxal beena day fekk nga fase àdduna fase mu biir waaye nag waxuñ la nga fase jamono bi nga nekk am nga métier yaa ngi koy doxal di ci am teraanga ak sutura loolu jamono la yow maasu jamono nga mais àdduna mooy lépp lu ànd ak bakkan bu lay tënk tere la dem ci sa jaamu yàlla yaa ngi gis kon tey yow ndaw bi li la Sëriñ Tuubaa sant wax na ko xultu wax naa man Bamba fa jiilu saa samaan ak maasu jamono is jaay la xoo dañoo réere xel mu tasawuf xam-xamu xam yàlla fa xayran yiw ba ca ne ax maa la xoo ñu réere ko fa xaaboo ñu perte a ji la maas ya is jaay la xoo dañoo réere bi kaw ni hii ci nekk gi mu nekk yow ma xayran xulóom ngën gi xam-xam gis nga yub ni dina defar alfata ndaw bi xumra xoo dundam kon tey maasu jamono boo gisee àdduna bi lu mu xiir yëpp yaaram bëri ay xat-xat ak ay lënt-lënt ñàkk bi ñu ñàkk islam ñàkk a topp bi ñu topp li ñu yàlla sant tënku ci ay affaires yoo xam ne defoo ko lu dul pour sa bopp julli da lay fegal lu ñaa ak li ci sa bopp la yem koor ragal yàlla la lay jural sa bopp la yem waaye tey yàlla lim la ne da lay jural texe lim la ne da lay jural texe liñ la ne day tax ñu jéggal la sa bakkaar yu njëkk ak yu mujj yim la ne mooy fondement jaamu yàlla lépp
benn baat bi kese la ko tënk muy laa ilaha illallah. musique laa ilaha illallah boobu nag damay dégg am na ay sëriñ yi nga xam ne ni dañuy yeggalee seen taalibe ci baat boobu noonu nan la koy mën a yeggalee boobu noonu ci baatu laa ilaha illallah. waaw xam nga tey ndab balaa nga ciy yàq même donte raxasoon nga ko di nga ko yelandi fomp ko parce que laa ilaha illallah boobu comme ni ko yonent bi waxee tan maay xulóob bi zikri la moom mooy fóot lépp lu nekk tilim tilim ci taalibe bi nga doog a def nag xuloo man xam-xam yub ni tarixatul axlilaahi yaa ngi gis kon tey laa ilaha illallah boobu boo déggee ñu wax ko nekkul kese baat bi nga koy tudd sinon ñu ñëpp dañ ciy yem di parce que laa ilaha illallah wax ko yomb na waaye xam-xam ba da ngay taseeg cheikhul murabbi bi ñuy naan rabbi ruuxu wa yar daa illallah day fóot sa ruu jébbal ko yàlla sang bu mot sang nag mooy ki nga xamante ne ni mën na raxas ci xolu taalibe bi rey nañ mun a tilim yaa ngi gis mais ci baatu laa ilaha illallah boobu la koy jaarale parce que mooy jaaruwaay ba it léegi bu la joxee laa ilaha illallah ab diir nga koy sikar dina la tëj si nekk uñil la secret laa ilaha illallah won la leer gi jox la jëmm ji nga koy doxee di ko waxee ba xam ne yàlla ci ay melo yu taqalikoo sàkkee na ci de waaye nit lenn la nga mën a jàppee sa morom sa bopp ba loo fi xoolati doo fi gis lu dul yàlla kon doo fi nekk di jotee kenn doo fi nekk di jotee kenn doo fi nekk di xëccoo lenn doo tooñ doo feyu doo xëccoo te loolu ñett yooyu ku ko ba ci kaw suuf noppalu ci li fi ne ci wàll bakkan des nag li nga xam ne noo ci sooboo rek noonu nga ciy toll muy dox bi ngay dox yàlla lépp tënku ci laa ilaha illallah ak secret baak leer gaak mat gaak xam-xam bi ko ëmb yëpp. Seck bi looy tàggatoo. waaw xanaa di woo àdduna bi ci li nga xam ne moom mooy jaamu yàlla ak dëgg yàlla ci dëgg lay àtte mos ngaa dégg ñu ne yàlla nañ dee ci jàmm yàlla nañ dee ci dëgg la nit ñi di wax dëgg boobu parce que xam nañ ne ci la yàlla di àtte ëllëg kon yàlla nañu ko yàlla defal ñu ñëpp def jàmm ci àdduna bi di leen woo tamit ci li nga xam ne moom moo ëpp solo yii ñu topp ci àdduna yëpp indi wuñ ko fi te bu ñuy dem fii lañ koy bàyyi ba suñu jëmm yi ñu yàlla dugal bi ñuy ñëw fii lañ ko fekk neexu la wax nag mais suñu jëmm yi sax ñi yàlla dugal bi ñuy ñëw fii lañ ko fekk te bu ñuy dem fii lañ koy bàyyi ñu xotti suuf si dugal ñu ci kon àdduna bi diggante laxas ak lëmës dara xaju fi lu dul jaamu yàlla nañ ci tënku ñu ngi ciy woo ñëpp di leen woo ci tarixatul axlulaahi lu ñu mën di am nañ am yàlla lu ñu ñàkkit nañ am yàlla asalaamualeykum wa rahmatullah jërëjëf Cheikh. jërëjëf yàlla